asalaamaaleykum suñu mbokk ak xarit yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat jàmm ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio ma lay ñaan su fekkente ni abonné go nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube envoyé la notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. Vidéo tay bi nag dafa jëm ci signal comme niñ leen ko waxee woon waxoon naa leen ni dinañ commencer. Comme que am na ay benn yu commencé di utiliser signal ñu leen ci defal ay vidéo comme niñ ko doon defee ci WhatsApp bu ko defee ngeen gën koo comprendre gën a xam nan lañ koy utiliser daanaka mën naa ni defoon naa ci benn vidéo nan lañ koy télécharger nan lañ koy installer ak yenn fonctionnalité yi ci gënoon a am solo yi nga xam ni boo ko xamee rek di nga ko mën a utiliser su fekkente ni vidéo boobu seetaanoo ko woon. am na benn fiche d'information buy feeñ fii ci koñu vidéo bi ci kaw à droite waaw foofu flèche bi di joxoñ boo ci cliquer ci fiche d'information boobu di génn di nga seetaan première vidéo bi ñu defoon ci signal. léegi nag beneen vidéo bi ñuy def tey dama leen see bëgg woon benn astuce bu am solo bu nekk ci signal ñu koy wax maanaam message éphémère. léegi li muy jariñ mooy tey boo envoyé nit ki message. mën nga ko programmer comme par exemple bu ko seetaanee bu liiree message bi wala loo ko envoyé lu mu war a seetaan wala lu mu mën a wala bu dee vocal bu mu war a déglu 5 secondes après message bi day supprimer mën nga programmer 5 secondes 10 secondes wala une semaine ba une semaine. léegi li ñuy def mooy dañuy dem ñu won leen nan lañ koy defee kon ñu dem te ñëw. léegi boo duggee ci sa application signal boo xoolee comme ni ñuy utiliser WhatsApp rek gis nga discussion yi ñooy rangé wu nii. léegi ñu jël benn contact par exemple. léegi nag affaire yi pour nga activer ko nekkul ni da ngay mën a ñëw nga sélectionner contact yëpp mais mën nga ko topp nag benn par benn. léegi par exemple. su fekkente ni tey dama envoyé woon sama contact bi message comme par exemple ma def ma envoyé ko salut xam nga boo xoolee message bi dem na. léegi nag pour ñu activer fonctionnalité bi da ngay ñëw fii ci 3 points yi nii ci kaw boo xoolee ci kaw nii. message éphémère ñu dugg ci léegi ñu ngi ko fekk mode désactivé léegi am na 5 secondes 10 secondes 30 secondes 1 minute 5 minutes 30 minutes 1 heure 6 heures 12 heures am na 1 jour am na une semaine. léegi nag pour mu gaaw ma won leen ñu def ko 5 secondes. ñu activer ko ok léegi ñu envoyé beneen message par exemple bonjour léegi message bi dem na. léegi boo xoolee message bu amee 5 secondes gis nga message bi supprimé na ci man. léegi nag message bi day continuer nekk ci sama contact bi ma ko envoyé ba kera mu koy xool mais nag moom su xoolee message bi rek comme ni message bi day daal di supprimer. léegi nag li muy jariñ mooy comme par exemple tey nga bëgg a envoyé kenn message ngay waxtaan ak moom wala boog nga am loo ko wax mais daal bëggoo loolu mu garder ko ci téléphone am wala mu koy jël di ko envoyé keneen wala yu mel noonu. bu ko defee da ngay programmer message bi moom bu eggee bu ko xoolee rek. day 5 secondes après message bi day supprimer wala bu fekkente ni vocal la su ko dégloo 5 secondes après. léegi nag mën ngaa tànn bu la neexee nga def 5 secondes wala 10 secondes 30 comme ni ma la ko waxee bu la neexee nga programmer ko ba une semaine. léegi su fekkente ni def nga ko sa contact bi bëgg ko defaat beneen comme opération bi ñu defoon ci contact bi moom ngay répété waat ci sa yeneen contact yi. su fekkente ni nag dem nga ba bëgg koo dindi tamit fii ngay ñëwaat ci 3 points yi message éphémère
nga dugg désactiver après nga def ok léegi désactiver naa ko. léegi nag beneen détail bi ci nekk mooy soo fekkee activer nga ko nii ci sa benn contact moom tamit su la envoyé moom boo ko envoyé message après bu defee 5 secondes day supprimer wu mais moom tamit su la envoyé réponse am boo ko viewé 5 secondes wala bu fekkee vocal la soo ko dégloo 5 secondes après day deñ comme ni nga ko activé nii moom tamit kon noonu lay activé ci sa diggante ak moom su fekkente ni désactivé nga ko voilà moom tamit bu la envoyé waatee mu désactivé. léegi daal pour mu leer yow soo ko activé ci sa contact bi moom day activé si moom mooy tamit bu la envoyé noonu lay demee soo ko désactivé nag mu désactivé ci yéen ñaar ñëpp. kon lii la ñu leen indiloon tey di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo ma lay ñaan su fekkente ni abonné goo ci chaîne bi nga abonné activer cloche notification bi man di jot suñu vidéo yi soo gisee ni vidéo bi am na solo tamit bu ko fàttee partager ci say réseaux sociaux bu ko defee tamit bu leen fàtte di aimer vidéo yi am na solo te loolu lépp c'est gratuit du leen dikkee dara ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo incha allah.